su disposition transitoire bi nga xamante ni waxul ndax c'est rétroactif ou pas les constitutionnalistes sont même divisés sur la question. Président boo ko laajee mu ne bu mu mujj wax avec la société civile nee na musuma wax ne damay dem troisième mandat. buñ ko laajee Babacar nii wii nii non mu ne du ko wax moom léegi mbiri moom lu ñu ci mën a jàpp. loo xam li ñu ci mën a jàpp mooy. man bi ma nekkee professeur rek lu ma neex ma wax loolu moo tax nag professeur neex. dama doon toog ne Abdou Diouf dégg naa mu wax li ànduma ci maître Wade bëgg na def telle réforme ànduma ci mais léegi nekkatuma professeur rek léegi dama nekk professeur waaye itam bokk nag ci gouvernement nekk ministre d'état laa sax du ma ministre d'état ci wetu président ne wax boobu dama bëgg léegi ñi nga xamante dañoo bokk ci man bu ci kenn waxti soo leen ko waxee da ngeen di alimenter polémique léegi ñu ne Ismaïla Madior moo bind affaire yi moom wax na lii nee na mu indi coow te wax na dëgg de bi ma ne en principe man foofu man en principe ma ko doon wax nii waxu nii la woon rek bi ma gisee le lendemain bi ma gisee coow bi mu indi man dama jaaxle sax xam nga ñun universitaire généralement sooy wax doo wax comme loolu la quoi malheureusement c'est la rhétorique waaw c'est la rhétorique universitaire dañ lay wax oui est-ce que ce texte est applicable nga ne oui en principe il est applicable noonu la ñuy waxee quoi donc man ma ne rek oui en principe mais en principe bi coow bi mu jur dama ne président Macky Sall wax na dëgg ku nekk ci moom nekk ministre d'État mu ne la lii bëggatuma ñu wax ci parce que suñu waxee day indi polémique te polémique boobu man daf ma yàqal sama liggéey ndax damaa bëgg a liggéey mandat bi ñetti at moo xaw ma la dama bëgg a liggéey ma ne ko man comme président loolu la wax dama ci waxati yow professeur nga bu ñëpp ràññee ci Sénégal xanaa ministre d'État jaralu la nga jël salfaañe suñu constitution bi nga xam ne moo nekk au-dessus de tout non pas salfaañe parce que li constitution bi wax ñëpp di la déglu soo ba léegi ñu ngi naan ma laajal professeur troisième mandat bi pour mu leer tey une bonne fois pour toutes mais di nga wax ni dara leeragu ci dañoo bëgg nga wax leen ndax président am na droit troisième mandat oui ou non loolu laa la wax waaw même bu la wàccee suba nga professeur nga. non man professeur laa moom. ba éternellement. waaw professeur laa Sénégal professeur laa ci université yu bari ci monde bi. dans ton intime conviction. mon intime conviction. oui. mon statut de ministre d'État m'empêche de l'exprimer. ah bon. parce qu'il y a une obligation de réserve qui pèse sur moi. su ma ko nekkul woon nag man léegi nekkatuma ministre d'État président Macky Sall dootul sama kilifa. dootul sama patron. lu ma neex laay wax su boobaa boobu ma wax. mais koo xamante ni y a une obligation de loyauté daf la dénk mission nga war ko jàppale ci mission bi war ko jàppale ci politique ngeen di liggéey mu ni lii bugguma ko ci wax yow nga dem fële ne wax nga ma waaye man lu ma neex laay wax su boobaa nag. xam lan moo lay dal manque de loyauté moo lay dal. mais la nga waxoon répété ko ñetti yoon dama ni leer na benn yoon amul droit bii mooy dernier xawma second waxaat ko répété waat ko 3 fois nga répété ko vaar bu amoon léegi ñu génne la ko fii loolu bu ñu la ko tegaloon léegi doo kii. non mais contexte bi la contexte boobu dañ ma ko laajoon ma wax ko parce que boobu yaakaaroon naa ne war naa ko wax. waaye contexte bi ñu nekk nii pour man président dafa ne bëggul ñu wax ci ndax dafa jàpp ne mun na nekk ci li nga xam ne day yàq liggéeyam indi distraction bu leen ci wax man mi nga xam ne de damay liggéey ak moom te ci liggéey bi moom mooy sama kilifa ne bu leen ci waxati. damay dégg nag digg. mais amoo ci ñaari position en principe amoo ci ñaari position non amoo ci ñaari position benn position rek. mais en principe war nga ñu mën a tontu pour déclic mën a judd tey en principe. wax dëgg yàlla ñëpp a ngi lay déglu de. Pape Cheikh mi ngi tooñ de. en principe. mais nee na comme amu ci ñaari position. te ñu njëkkoon naa joxe bële dañuy jàpp ni ba mu amoon la. ba bii mooy second bi. ba mu waxoon la rek nga bu ñooy second rek mooy troisième amut. waaw noonu la waxoon de. am de. loolu mooy yéen a ngi foowee seen xel yi on va retrouver internautes dans quelques minutes ak Mamadou Ndiaye puisque wax. La Constitution du Sénégal est très claire sur la question et ne laisse place à aucune interprétation. L'article 27 de la Constitution dit le président de la République est élu pour un mandat de 5 ans renouvelable une fois. Nul ne peut exercer plus de 2 mandats consécutifs. Je vais répéter la phrase. Nul ne peut exercer plus de 2 mandats consécutifs. Je vais répéter la phrase une 3e fois. Nul ne peut exercer plus de 2 mandats consécutifs. Est-ce qu'il y a place à interprétation?